أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu kon ñu ñëw ci sunu jotaayu Karbala jàngat ak fàttaliku sëtub yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne des na foofee ca Karbala bu ne xare Karbala xel yépp di laaj dem ci Xuseyn mi nga xam ne sëtub yonent bi alayhi salaatu wasalaam la di doomi Seydina Aliin ak tamit sunu yaay ju baax jooje nga xam ne mooy Fatima tey rakk ci Seydina Xasan ibnu Seydina Aliin xare Karbala xare la gokk ci diggante jullit ñi la xewe woon di bisub yawmu Ashura nga xam ne mooy fukkeelu fan ci weeru Muharram di weeru Tamxarit ci nguurug Yazid ibnu Muawiya nag moo nekkoon saam jamonoy xilaafay Seydina Omar waaye ba ci ni Seydina Usmaan ñëwee bàyyi ko fa Seydina Aliin bi mu ñëwee nag ci la jafe yi tàmbalee tàbbi ndax xelu Seydina Aliin daan nekkoon ci jële ko foofee di saam waaye incha allahu bu ñu duggee ci biir waxtaan wi yooyu yëpp dina gën a leer waaye ñu indi dayob Seydina Xuseyn ak Xasan ni leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggee woon ak wax yu rëy yim daan wax jëmale leen jëlee nañ ci Abu Xurayra mu ne am na bés yonent bi alayhi salaatu wasalaam tungoom leen kenn ki mu teg ko ci mbaggum ndeyjooram ki ci des mu teg ko ci mbaggum càmmooñam ndeysaan waaxu ba ñëw dal leen di wàcc nànk foon leen dal ni wallaahi ku leen bëgg nga ma waaye ku leen bañ nga ma ba léegi ci nettalib Abu Xurayra nee na am na bés ñu laaj sangu-sang yi Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ni ko ana kan moo la gënal ci say waa kër mu ne Xuseyn ak Xasan nag ñuy fàttali ni moo màggee Xuseyn benn at ak laaba dox seen diggante Abu Xurayra nee na itam am na bés yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk ci kaw minbar bi di xutba nee na jékki-jékki gis Xuseyn ak Xasan di daw di ñëw di tiqatalu ci yére yi nga xam ne moom lañ soloon nee na muy mel ni yére yu xonq la woon waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa daal di dagg xutba bi daal di daw daal di leen di gàttanu fab leen yëkkati leen teg leen ca kaw daal di ñëw daal ni wallaahi suñ boroom wax na dëgg li mu wax ci alxuraan ni innama amwaalukum wa awlaadukum fitna ca dëgg-dëgg seeni alal daal ak seeni doom fitna la ci yéen yonent bi alayhi salaatu wasalaam Tirmisi yu indil nañu ni bés nee na Xuseyn minni ana min Xuseynu daal mooy man te man mii may Xuseyn waxoon na itam ni ahaballaahu man ahabba Xuseyna suñ boroom subhaanahu wa taala bëgg na képp ku bëgg Xuseyn yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na itam ni Xuseynu sibtun min al asbaaw Xuseyn daal jàpp leen ni sët la ci biir sët yi ku ñu tànn la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na itam ni Seydina Xuseyn ak Seydina Xasan ñooy sangu waxambaane yépp fee ca aljana bu demee ku dul Yaxya ak Iisa daal ñoom Xuseyn ak Xasan daal ñooy sab sang ñu doon nag doom yu masa topp seen baay ci bépp xare ba jamono bi nga xamee ni Seydina Aliin mi ngi fiy jóge ndeysaan di wuy ji boroomam ñu jaayante woon ci Xasan mi nga xam ne mooy magu Xuseyn waaye Xasan gis nguur gi li mu jaral Muawiya lépp wax dëgg yàlla Muawiya nguur gi jaral ko lu ne ba Xasan da ko mujj sax jébbal nguur gi Xasan nag moom dañ ko poisonné mu daal di wàcc waaye buñ xuusee foofu day daal di gudd lool ci la Muawiya nag nekkee ci xilaafa gi waaye jamono bi nga xamee ni Muawiya moo ngi fi teg doomam joojee ngir ñu jaayanteeg moom ci bu fi jugee mu nekk ci xilaafa gi moom ndeysaan bokkoon na ca ña gàntaloon Seydina Xuseyn nii ak ibnu Zubayru Abdurrahman ibnu Seydina Abu Bakrin Siddiq Abdullahi ibnu Omar waaye ak Abdullahi ibnu Abbas kon muy mel ni dañuy teg foofu suñu loxo
ba delsiwaat ci yeneeni juróomi minute jërë ngeen jëf.